metti woon na de waaye nag yàlla rek nu dimbali de ne pexe mu ne gis nañ ko fi waaye yàlla ni pat rek ndax moom dafa waxoon ci xadis qudsi yabna aadama turiidu wa uriidu kun lii kama uriidu kun lii kama uriidu akun laka kama turiidu akun laka kama turiidu fa in lam takun lii kama uriidu fa in lam takun lii kama uriidu at'abtuka fi ma turiidu at'abtuka fi ma turiidu summa laa yakunu illa ma uriidu summa laa yakunu illa ma uriidu. alhamdulillah. mbokk yéen ñëpp Serigne Mouhamadul Habib Sy mooy wax alhamdulillahi rabbil alamin. di sant yàlla. ne xanaa rek di sant yàlla. ñu mayaatee ñu dajawaat fii. yàlla mi nu mayaat ñu dajawaat fii. ñu koy ñaanaat mu may ñu yàgg fi daje. nee ñu di ko ñaanaat nag mu may ñu yàgg fi daje. ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di julli ci Sayyiduna Muhammad. nee di julli ci Sayyiduna Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. muy borom weer wi. nee moom mi nga xam ni mooy borom weer wi. weer yëpp sax moo ko moom. naam weer yëpp sax moo ko moom. guddi yëpp ak bëccëg yi moo ko moom. nee guddi yëpp ak bëccëg yi moo ko moom. ndax noonu la toll ca yàlla. ndax moom noonu la toll ca yàlla. yàlla dimbale ñu nag boole ñu ci xeetam. nee yàlla dimbalu nag boole nañu ci xeetam. kon bu bés bi jotee war nañu ndokkalante ci suñu biir. waaye kon bu bés bi jotee war nañoo ndokkeelante ci suñu biir. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. sëriñ bi nee mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. leen ziyaara bu baax a baax. nee mi ngi leen di ziyaara bu baax a baax. feddaliwaat kóllëre ak yéen. nee di feddaliwaat kóllëre ak yéen. feddaliwaat cofeel ak yéen. di feddaliwaat cofeel ak yéen. di ñaan yàlla. nee di ñaan yàlla. may ñu yàgg ko seq. yàlla may ñu yàgg seq cofeel googu ak kóllëre googu. kóllëre lu am solo la. nee kóllëre lu am solo la. yàlla wax na ko ci alqur'an. yàlla wax na ko ci alqur'an. wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum. wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum. wala tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidiha. wala tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidiha. qad ja'altumu llaha alaykum kafiila. wa qad ja'altumu llaha alaykum kafiila. inna allaha ya'lamu ma taf'aluun. inna allaha ya'lamu ma taf'aluun. yàlla nee na. nee yàlla ne. yéen sama jaam yi nekk jullit laay waxanteel. yéen sama jaam yi nekk jullit laay waxanteel. ak ñi nekkul jullit sax. ak sax ñi nekkul jullit. wa awfu rek la wax. bi ahdillahi ida ahadtum. nee bu ni woon yaa ayyuha alladina amanu. bu boobaa am ñu xam. waaye dafa ni yéen ñii laay waxanteel. yéen ñi nga xam ni. fasante ngeen kóllëre ci seen diggante. man seen borom ma teewe fekke seede. rek waay kóllëre googu. waaye na ngeen ma ci bàyyi xel nag. nee dara umpu ma ci de. te bu ëllëgee bu ngeen taxawee ci sama kanam. danaa leen laaj kóllëre googu. waaye nu mu mujjee ak yéen. fafil ifaa'i ifaa'un fa awfu. nee fafil ifaa'i ifaa'un fa awfu. Cheikh El Hadj Malick ko wax. kooku maam Cheikh Sidi El Hadj Malick moo ko wax. moom itam di wane rek li ci kóllëre. tànk yi ngeen dox nag. kóllëre tax. waaye yal na leen ko yàlla fay amin. fay la ko wala mu bàyyi ci xel. nee bu fekkoonte ni ku séq ak nit dara mu fay la ko wala mu bàyyi la ca xel. nee loolu nag gor moo ko mën. léeg-léeg nga séq ak nit dara. nee léeg-léeg nga séq ak nit dara. mu wan la safaan. wala sax mu fàtte la ngeen séq. nee yàgg naa wax man ci Sénégal.
waaye yéen dey gàcce ngalaama ne jërëjëf nag yàqul dara day tax nit ki gën a am encouragement rek ndax nekkul ni situation bii rek ci laa mësoon waxe la ma wax loo woon ca booba jamono lu ko xaw a niru moo ma wax loo waat ci fii waaye nag la taxoon may wax am na ñu ko dégg def ma noon ba faw ne loolu nag yëngaluma déedéet kon yéen su ma waxee ak réew mi yëpp ci façon bii te booba may wax nag sama ngëm-ngëmu bopp laa amee de jàppoon ni rek lii ñuy wax dara taxul lu dul bloqué nit Olof Njaay dafay wax ni ku ndóbin rey sa maam waaye foo gisee lu ñuul da ngay daw ne am na yeneen dégg-dégg ak gis-gis ak ngëm-ngëm yu ma amoon ba ma njëkkee wax sax ñu bari nee nañu dama yàkkamti waroon naa teey ma ni leen waaw yéen wax ngeen seen xalaat waaye kon nag bàyyi leen ma wax sama xalaat waaye Sénégal mooy réew moo xam ni kenn mënu fee dund loo wax rek ñu taawil ko waaye dama yaakaar ni nag bokk na ci maandute ku dégg waxu jàmbur déglu ko am nga ca xalaat waaye waxal waaye saaga nag ak sos ak yàq der mën na ñàkk nag ne kon ñu ngi leen di nuyu bu baax magi Pastef yi le doyen Alla Kane Mayaabe Mbay ak mbokk mi ñuy tudde Jàmme Sonko ak sunu doom ji toog fii Hadji Malick Dramé ne moom itam ñu ngi koy nuyu di ko dalal jàmm léeg-léeg ngeen wax ci biiri wax ni bisu yonent bi ci lañ ne kenn waru fee wax politique waaye yonent bi nag moom chef d'état la woon premier ministre la woon président assemblée nationale la woon ministre de l'économie et des finances la woon kon bésam buñ ci bañee wax nañu noppi rek waaye ku tudd yonent bi tudd njàngaleem waaye di nga ci dugal yi mënul ñàkk nee leer na mënul ñàkk yonent bee mel noonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ñi ngi nuyu soxna Ayda Njaay bii di nuyu nag mboole jigéen yi topp ci gannaawam yépp soxna Ayda moom it sama jigéen la ñoo bokk baay moom moo ngi wuuti jigéen yi Pastef yépp jamono bu ne ñi ngi déggante téléphone ba bu muy voyagé bi muy dem bi muy yeggee ci jàmm bi mu ñibbisee nee lii ku mu doyul waaye dara dootu la doy nee nuyu nag magi Pastef yëpp di leen ndokkeel ci lii ñu bokk nag muy guddi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ñi ngi taataanati yàlla loxo yi metti woon na de waaye nag yàlla rek nu dimbali de nee pexe mu ne gis nañ ko fi waaye yàlla ni pat rek ndax moom dafa waxoon ci xadis qudsi yabna aadama turiidu wa uriidu
kun lii kama uridu kun lii kama uridu akun laka kama turidu akun laka kama turidu fa in lam takun lii kama uridu fa in lam takun lii kama uridu at'abtuka fi ma turidu at'abtuka fi ma turidu summa la yakunu illa ma uridu summa la yakunu illa ma uridu parce que nit mënu ci dara nee nit mënu ci dara nag dañu déggoon noddu gi nee dañu déggoon rek noddu gi yonent bi waxoon ni bu ngeen ko déggee na ngeen ànd ak kii nodd wax baat yi muy wax bu ngeen paree ñaanal leen ma yàlla ci li mu ma wax ni bisu pencee dencal na ma ko yàlla naa ci jot xam na ni yàlla lu mu wax def ko waaye jàngale rek moo taxoon mu jàngale boobu façon jàngale kon képp ku ko xamul woon na nga ko xam bu ngeen déggatee noddukat ànd leen ak moom ba mu yegsi ci hayya ala solaa hayya ala al falaax ne foofu nag da ngeen di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim dooray continuer li ngeen di def ne yàlla waxoon nag ci hadisul qudsi ni yow doomu aadama yow laay waxanteel de xam naa sax bari ngay bëgg-bëgg de waaye ma gàttalal la ko nag soo bëggee sa bëgg-bëgg yooyu yëpp ant yow doomu aadama nekkal ma ci li ma bëgg man yàlla rek soo nekkee ci li ma bëgg rek loo yootu jot ko loo bëgg ma defal la ko su loolu amul mën nga def lu la soob nekk ci lu la neex def lu la soob li ma xam ba xam ko di nga daw ba dee te li nga bëgg du am te lu mu yàgg-yàgg li ma bëgg man yàlla danaa ko am ci yow loolu mooy lan bés ñu takk la yeew la jébbal la yàlla wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat te nag wa hum laa yuzlamuun ne yàlla xamul tooñ yàlla ne yow jullit bi yow nit ki yow doomu aadama bi bàyyi ma xel bisa ngi ñëw boo xam ni dinañ la jagatee indi la nag ba foo xam ni dañuy gas ba mu xóot ñu dugal la ca bàyyi la fa ma des ak yow man yàlla ne loo ma sa def loo ma sa wax danaa la ko laaj ne waaye bis boobu mbokk yi jar na bàyyi xel ne responsabilité bi état yor bakkan bu fi rot yàlla bind na ko te bala ngaa dem fenn yàlla dina ko régler ak yow ala kulli xaal ne dafa am benn bés gannaaw yonent bi laay wax am benn gouverneur bu nekkoon ci benn région am benn pont bu fa nekkoon benn bëy jaar fa benn weñ xot ci tànku bëy ba gouverneur ba nag ku baaxoon la ku mën a jaamu yàlla ba ñépp nangul ko ne bi mu génnee àdduna ba ñu denc ko benn wëllëreem gis ko ci gént muy ñaq rek di fomp rek bu yoree serviette bu nee nii bala moo teggi loxoom sax ñaq yi ñëwaat waa ji ni ko waaw yow ci gént gi nii nga mel lu xew ak àdduna bi nga fi nekkee ñépp xamoon sa mbaax ak sa ragal yàlla lii lan la mu ni ko dara yóbbewuma ko lu dul benn bëy bu mas a jaar ci pont boo xam ni ba may nekk jamono defaruma ko woon mu jaar fa mu dagg tànk ba loo lii la ma yàlla di xisaabee ba léegi waaw kon nag ku rey doomu jàmbur benn ñaar ñett ñeent ba ñu am ñaar fukk ak nangam
boo tëddee di nelaw doo nit. mel na léegi sax nag foofu. nee mu mel ni nag léegi sax foofu nag yóbbu nañ ci population bi ñaari fan ñett yoo toog ñu ne rey nañ diw ci ñaar fukki dërëm ci def doon xuloog moom miisu mburu ci yu kenn xamul te kenn du wax ba kañ. yàlla kenn ëpp ko yërmande. nee yàlla kenn ëpp ko yërmande li mu wax lu mu metti metti bu ñu ko defoon saafara am ba faw moo di ku rey ñu rey la rek jeex na tàkk. wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil udni was sinna bis sinni wal juruha ihsas. nee loolu c'est clair waaye ñun daal ñoo def lu ñu soob rek waaye sàcc bu dul raw nag jërul yàqi nelaw yàlla ni pat rek wax na la mu doon wax ba pare na ca. nee dafa dënirlu rek moom yàlla nelawul gëmmul fàttewul laa taaxuduhu sinatun wala nawm. nee sina mooy ngëmment yéen a ngi koy jàng ci ayatul kursi yàlla gëmmul nelawul. nee kon yéen bu leen yàlla baaxee ngeen am reconnaissance ni am nañu mbokk moo xam ni kat jombul ñoo bokkoon gis-gis indi na ci xalaatam ba yàlla defal ñu lii ngeen am reconnaissance bu toll ni ñëw ba ci man du benn du ñaar waaye kon yéen a baax waaye gàcce ngaalaamaa yéen nag bu fekkoonte ni bii réew mii ñuy wax Sénégal bindi bii ngeen di joxe ñëpp gis nañ ko jëfe ko waaye kon bu boobaa ñëpp am jàmm waaye fii li ko yàq léegi sëkk jëf ne yéen nag sëkku leen jëf kon nag li ma leen mën a wax manit waaye du ngeen ma gën a gore mukk ci àddina insha allahu taala ne nanu yàlla dimbali rek ba ñu am ay résultats yu positif ñun ñëpp ñu gis ko di leen ñaan rek ngeen fexe nag ba bu kenn tas seen diggante bu kenn yàq seen diggante waaye ndax bañu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubul loolu rek la ngeen jéem a àndandoo nekk benn say di yëkkateendoo di tëralandoo ne wax nag mënul nekk benn de waaye xalaat na rafet Njaga Mbay ko wayoon yal na ko yàlla yërëm ne moom Njaga Mbay philosophe la woon moo ko wayoon ni wax mënul nekk benn waaye nag xalaat na rafet ñu boole ko nag ba ñun ñëpp ñu ànd yàlla gis ni ñii kat seen xol yi ànd na yàlla defal ñu leen bëgg ne kon gàcce ngaalaamaa yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm ne di leen ndokkeelaat di feddaliwaat kóllëre ak yéen ne comme dañu wax ni ci guddi Seydina Muhammad la ñu ne te xalifa bi Serigne Babacar Mansour waxoon ni thème central bi mooy benn xadis bu yonent bi wax innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq jikko yi ci sama bopp lay doore de ne man lu alquran di wax su ma ci nee daj balaa may xalaat kenn sama bopp lay njëkk a xalaat ndax yàlla wax na ko ci alquran ne waaw yow di digle càngaay te doo sangu mukk yàlla ne fu ngeen ko teg ataamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba waaw yéen afala taaqiluun gis nga ku bëgg a xam sa jikko ne gis nga ku bëgg a xam sa jikko
te bëgg mu faju ci loo xam ni rafetul jaaduwul boo nee kàccet alquran xam noo mel boo bëggee solution it mi ngi ci wet gi jàppal ni lii daal yow rek lay waxal nee yenn saa yi ma koy déglu ba mu yàgg ma tëj téere bi noppal sama bopp dem tëddi tuuti ndax daf may wóor ni lii moom mi ngi ci man moo tax amiin yàlla nañu yàlla xool bëtu ñaawante yaakaar rek a fi ne yàlla bu yàlla tas yaakaar rek a fi ne yàlla bu yàlla tas yaakaar ci barke yonent boobu nag ni dara taxul ma ñëw lu dul mottali si tedd ngay jikko yi kon ñu xam ni mu meloon moom dañ ko masalaaj sayyidatuna Aïcha ni ko nan la yonent bi meloon wala lan moo doon ay jikkoom mu ni moom daal ay jikkoom moo doon alquran rek beneen bi mu ni moom sax alquran la ju doon dox moom yonent bi ci muñ ci xajoo ñëpp yaatu dënn bari sutura nee sonaloon nañ ko ba àgg ci yàlla ni Jibril nee ko lu mu bëgg mu wax ma def ko ci ñi ko def lii mu ni sunu borom ëpp naa def dañ ma xamul rek buñ ma xamoon duñ ma def lii beneen bi mu ni ko boo leen alagee dootoo gis ku la fi jaamu te bu doon sama sago benn jëmm sax des fi di la jaamu yow yàlla allahu akbar nee ko kii mooy yonent bi nee ñun nag léegi lu la nit def nga ni gënumaa saay-saay waaye boo nee gënumaa saay-saay moom it muy saay-saay kon ay saay-saay ay bari rek nga ni gënumaa xaje ay xaje ay bari rek ëpp naa def loo mën a wanaasu waaye wanaasu ko nee mënu ma ni nag mën nañu mel ni moom déedéet ak jagle la de waaye roy nag wàññiwul dara nee léegi réew soxo bari na fi lu ko waral sax doo ko xam iñaan bari na fi doo comprendre nee da ngay gis soxna Ayda Njaay mu sañ sa sañceem am këram gu baax wala otoom bu baax nga ni waaw moom fu mu ko jële boo demee seet gëstu gisoo sa xol balaa muy sedd rek nga sos tegal ko ci te boo demee yow këram ngay añe ji fa ngay reere boo ko gisee ree ko bu la wanee gannaaw nga jam ko paak ne looloo am fii di Sénégal looloo fi am léegi defal nit teraanga ba tey mu xëy suba yendu ci sa der suba guddi bëccëg ne looloo fi fees mbokk yi nañu tee làmmiñ yi waaye ku ne na la sa ay bi bopp doy te ña koy def ñoo la gën a dëng ñoo la gën a kàccoor ñoo la gën a doy waar waaye rek sëgg ci deru jàmbur yi te foo ko gis nag rek moytul ba ngay sangoo suuf dootoo amati jàmm nee ndax yàlla kenn du ko dingat waaye bu fekkoon ni lu nit def mu weer la waaye kon àdduna tukki na yàlla bari sutura ak a bari sutura moom sunu borom ak a bari sutura yàlla bu sutura xawee ko amin ci barke yonent bi nee bari sutura moo tax yonent bi wax ni nit ki matul kenn matul loolu moom il faut ñu d'accord ci kenn rek a mat mooy sayyiduna Muhammad te nag li ko matal yàlla ko matal ci matuk boppam nee doomu aadama bindoo noonu moo tax yonent bi ni ida bulitum fastatiru waaw kon yéen matu leen comme yéen matu leen ay nit kese ngeen ku ci am natt suturaalal sa bopp yàlla suturaal la ndax moom yàlla du la weer de mukk ci àddina nee man na xam naa la Cheikh El Hadji Malick waxoon
ajjanay gàcce ne Habib daal na dugg rek moom ajjanay gàcceeg bu dul gàcceeg Sénégal léeg-léeg ñu ni diw yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla yóbbu jannatul firdaws waaw yéen luy seen yoon ci firdaws ak fudul firdaws te ñoo ñaan dugg rek nag gannaaw sunu bakkan yàlla na yeex waaye ku dul may sa bopp nag loo am jël ne Sénégal gii neex la ñu def de da ngay ree ba tas rek mi ngi noonu rek kon nag nee ngeen ñëw fi rek fekkati fi ñi ngeen fi daan fekk mooy soppe yi ma am di ay bokki jullit yàgg ngeen fi daje ak ñoom daaw ñëwoon ngeen fi yàlla may ñu dundaat ba ren ngeen ñëwaat fi fekkaat leen fi rek yàlla nañu yàgg a fekkante fii ne maa ngi nuyu soxna Maymuna Gueye xam naa ko yàgg na ba yàlla dajalewaat ñu Pastef waaye kuy dénk dénkal yàlla kuy wóolul yàlla loo ko dénk mu teel la ko loo ko wóolu ba wax ko mu defal la ci li nga bëgg kon ñun suñu wax en résumé du dara lu dul ñëpp rek nekk ci jàmm ñëpp happy rek ne problème mënul ñàkk waaye nag nit ni man bëgg ma créer problème takk ma seret di dawal ah non nag kooku moom nit ku koy am juddoogul lii rek la xam nga ànd la koy yàq da ngeen koy teel a waxtaane yàlla musal leen ci mu jeex tàkk lii rek la ne ñi ngi bëgg a guddal waaye ñi ngi ñaan ci barke Sayyiduna Muhammad aajo bu ngeen fi indi yal na ko yàlla faj wéradi bu fi ñëw yaakaar naa ni sax léegi ñi wér bëreetul waaye koo gis ma ngay sooxaale len yàlla mi nga xam ni moo amee wér ndax dafa wax ni moom yàlla ci lisaanu Sayyiduna Muhammad ma anzala allahu daan illa wa anzala lahu shifaa ne yonent bi ne amul benn jàngoro bu yàlla di wàcce ci nit wala ci suuf te amul fajam à côté ne nit rek moo ko xamagul wala médecine développé gul ba yegg foofu ndax yonent bi médecin la woon fajkat la woon ñaari exemple laa leen ciy jox tëj benn bi ba mu yegsee correspondance yi mu doon def bind ay buur wax leen ni yegsi naa yàlla yónni na ma maa ngi leen di jotal nouvelle bi nañu seet ba xam nu ñuy def ne am na ca buur yi ñu ko ñàkk a teggin waaye am na ci ñoo xam ne tontu nañ ko tontu bu rafet boole ci nag jox ko ay kodo buur yooyu kenn ki daf ko yónnee benn jaam wala yu demee noonu boole ca benn médecin ca jamonoy romain yi la woon boobu romain yi ku leen gën a développé ci médecine amagul nee bi mu ñëwee yonent bi jël lépp ba mu des médecin ba mu delloo ko médecin ba sallallahu alayhi wa sallam ci teggin ya ak xorma ya waaw ñu laaj ko lu tax mu ni ñun nag du ñuy feebar lu bari li def du ñuy feebar lu bari mooy du ñu lekk te xiifuñu te bala ñuy suur jóg ne njaayeen ak njóobeen nag soxna Ayda moom ñoom njaayeen njóobeen mënuñu lool Sénégal bala ñuy am lu leen neex rek nga dajateeg nit mu ni man daal tey yàpp rek laa lekk ma ne ko kon def nga musiba de kon loolu ku ko saxoo yàlla mën na def sutura nga xam yonent bi fu mu tolloon beneen bi ci des dafa am lu médecine découvrir benn hadis boo xam ni bi fi yonent bi jugee
nangami siècle après la ñuy doog a trouver xaj bu mar ay bool boo ci yekkee mu jox la feebar nee ñu seet xamuñu ban garab moo koy faj jamono di dox ba ñu yem ci xadis yonent bi mu wax ni ida wala al kalbu fi inaayi ahadikum hal yaxdiluhu sab'an ulahunna bituraab sallallahu alayhi wa sallam mu ni leen loolu bu amatee xaj bu mar seeni bool guddi wala ci biir kër gi te bàyyiwu leen ci xel bala ngeen ci defaat ñam bool boobu na ngeen ko raxas juróom-ñaari yoon ba ca jiitu na ngeen ci def suuf micro bi yëpp lay dàq sallallahu alayhi wa sallam naa pour wax leen ni rek maa anzala allahu daan illa wa anzala lahu shifaan nee maa ngi guddal te damay mukk si wala bëri woo wax baax na de si la ilaha illallah baax na de si nee xëy na nag li ma ànd ak yéen a tax wallaay nee dañ doon rek wane sunu mbégte nee ñoom it ñi ngi ñaanal soxna si toppatoo na leen bu baax a baax a baax a baax nee fii nag moom seen kër loolu moo jaat lépp lu ngeen fi fekk yéen a ko moom insha allahu taala lu ngeen fi fekk rek yéen a ko moom nee ñi ngi bëgg a guddal nag te xam naa soxna Ayda dafa mel ni xaw na commencé xiif nee ñu ñaan rek sunu borom ngeen dellu ci jàmm àgg ci jàmm ñuy déggante ci jàmm ba mu soobaat yàlla ci jàmm ñu gisawaat ci jàmm la Serigne Cheikh Tidiane si doon wax rek ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba déwén ak jàmm yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi nee ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi ziyaar ñëpp nee di yónnee cant nag monsieur le président de la république Diomaye Bassir Diomaye Diakhar Faye nee Bachir nag dafa am lu muy tegtale lu muy tekki mooy mbégte mi rek waaye kon nañuy bég rek nee Ousmane ibnu Affan suñu premier ministre tudd Ousmane Sonko waaye kon hasard amul ñu ngi leen di nuyu ñoom it di leen jox seen wàccuwaay ñoom it di leen ñaanal yàlla fan yii passé rek kilifa yu bari fekk nañ ma yàgg ngaa ñëw ay numaadi waaye xam nga ni loolu mos fee am de kon nag yéen jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Serigne Babacar Sy nee na àll waaye jar naa na mat ndax maga ko ni woon àll jawra na mat mu ne ahankay àll nga ca wetam te amul mat kon waaye kon àll jara naa ah ne président sëriñam di Habibullah waa bu ko defee ñu tàllal loxo yi ñun ñëpp rek ñu bokk ko def benn ñaan sëriñ bi ñaan gi ñun ñëpp ñu yeewi ko ndax war na dugg ci biir waaj génn ci biti waxtaan ak mbokk yi koy xaar léegi tàllal leen loxo yi ñu ñaan mbokk yi ne xam naa soxna Ayda xiif na la ko def ñu àggalee ko ci biti incha allah wallaay ñu yeewi ko rek mu dugg ci biir noppalu tuuti pour waaj mën a génn incha allah ngeen yéene aajo yëpp kon ñu ànd jàng ñun ñëpp fatihatul kitab naa ñu bokk ñun ñëpp jàng fatihatul kitab julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doy na sëkk waaye nag benn nit di ñaan wóorul de sëñ Habib ñaanal yéen da ngeen xam nu ma mel man sama digganteeg sama borom yaakaar rek ngeen am ne wóorul de waaye jàpp naa ni déedéet yàlla soxorul nag am na ci mbooloo mi koo xam ni xëy na sax kenn bàyyiwu ko xel te bu yàlla nangoo jëmm joojee tax waaye kan la ci ñun man gaa xam naa ni man nii du man
ne kon nag ñun ñëpp ñu àndandoo ñaan loolu yi dafay gën a dalal xelu jullit te yàlla nag du delloo ñaan de ñaaray am rek mu xam ni bu ñaan gi yegsee la muy indi ci safaan doo ko tal doo ko fekke soo moytuwul ne yàlla ni tekk teeku ba yooyee jàll mu indil la ko waaye yàlla du delloo loxo de ne moom yàlla rus na ko jullit bu jàpp ba sel tàllal loxo yàlla tegu ca dara ne yàlla ne rus naa ko sama diggante ak samay jàmm kon ñu bokk jàng ñaan gi ñaan yàlla mottaleeg jàmm ne fu jullit mën a dem na nekk fa nii ngir jëmmi yonent bi amiin yàlla fa yàlla def jàmm yàlla bu fa safaan am yàlla bu fa safaan am ba ñëpp pare delluwaat fa ñu jóge woon yàlla yaatu na bu ñuy xatal waaye ku jàpp ni Tiwaawan rek la déedéet bu ñu bëggee nekk ci jàmm waaye kenn ku ne cër ba nga am nan la ko jox rek ku ne am na ku la saf Njaga Mbay ko waxoon de ne wayuma de taaxuraanuma de déedéet si dafa waxoon ni maytu leen yaa mën ñi fi ne ku ne am na ku la saf ne nañ ci bàyyi xel bismillah fatiha salaatul fatiha maa ngi nuyu ne maa ngi nuyu ay soppe yu nekk bitim réew di ay sénégalais nag ñu di leen tuddee ñi nekk ci diaspora bi ne diaspora boobu man bari naa ci ay wëllëre dañuy waxtaan ak ñoom à tout moment di échanger à tout moment ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ñoo ñii maa ngi leen di bàyyi xel di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla sàmm teraanga ji tax ñu dem yal nañ ci am lu dal seen xel dellu siwaat fii ñu liggéey sunu réew xale yi waaye nañu bàyyi gaal yi ngir yàlla nañu bàyyi gaal yi loolu du solution bu doon lool la waaye kon ku ne jug dem yoon woo xam ni da ngay aventuré wu mën nga cee dee mën nga cee ñàkk sa bakkan waaye nag njariñ la nga fekke nañu patienté tuuti li ñu wax ni feeñ na fii bari na de yàlla na feeñ te yàlla dugal ci loxoom ba kenn ku ne gis ci sa bopp ku bëgg a tukki bu boobaa nga tukki bokk ku bëgg a yóbbu sa yaay Makka amiin nga yóbbu ko Makka waaye bi di la romb gauche ak droite rek te ngay gor nekk ci dëkk bi te ñi koy def gënuñu la ëpp ñu la ay pexe nan la muñal rek loolu tamit ba kañ loolu moo révolté la xale yi waaye mbaam gàtt nag waaye ci jur gi la bokk xale yi danoo bëgg a dund ñoom it tuuti nag waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya wabtaghi fi ma ataaka allahu daaral axirata waaye nag wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabghi al-fasada fi al-ard lii rek la hada wa billahi tawfiq wa axir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh